ko jamal so demé yeneste ba ñu suñu rasul moko jamal so demé sadim ba ñu suñu rasul moko jamal so demé hadithu ba ñu suñu rasul moko jamal so demé prime ba ñu suñu rasul moko jamal so li yam dama ko waxe ko ngeen xamné ba ñu suñu rasul momi tamit mo compliment dafa fekka ba ñu problème bi dafa fekka ci ci yam tamit ba paré wax na bi ñoo tamit yéne ñoo baax ñoom tamit ñoo bëgg ñu xëri ñu ba ñu ci rasul mu ngeen genn na ci seen doom tay doom tay bi ñu ko ci toré dafa jéggé ñaan ci farak ak kribin bi ta ñoom ñu tamit ñu ko nekkal ndogal mo leen fa tek wa ma sha Allah ay doom lañ ay doom lañ ba ñu ci rasul mu ngeen genn na ko seen fofu moo ko jàppale moo ko dooleel dinañ ko seen nga xamne masha allah mari bi dem di laal wetlaan bi kon jàppale ne bàñi bu ees moo ñëw baañu fukki kantour door na di taal lampay yi biir bàñi dama leen ñaan nag ku leen sàñ ku nekk projet bi gis fa di xoola bàñi dafa fekkani biñ toolee ñu war a jeekali lampa yi jeer bi nga xam ne moo ñu ñee jox lampa yi ñu leer lampa yi moo mi tamit bu ooda ñu ba si port bi contenant mese yi mu koo génnee ni contenant yu bari ci biir port waaye foofu tamit naa leen wax ne bu leen caa yi baa ñu dinañ ko leeral dem leen ni insha allah ba ñu ci rasul li ñëwee nekkaloo leen ko ak ay dëkka dëkka bi nga xam ne Amérique ñu ngi ko wax Texas tey xëy naa indi nañ leen ba xaliko ak bàggu te njëriñ bi nga xam ne moo ci nekka bëggu ma ko wax léegi dama ko xaar pour ma toggee ba mu pare macha allah ñi nga xam ne ñoo amee tennis di ko kii football ak ñoo ñu pare leen di ngeen kontaan baa ñu ci rasul nekkaloo leen ko tamit jokkalal ci rafet ak Dakar ku nekk xam na ne boo ne bàñi macha allah xaa ne Dakar comme si foo de Gambia de Sénégal loolu moom macha allah ñu saalu saalu moo leen ko laaje leneen wax ni suñu benn jaxawaa la foofu la nekk parce que suñu bàjjëni ñoom foofu lañ toog.